waaw li nga wax ni day maanaam man pour man xéewal la ñëw romb kër sëriñ si ba noppi gañe loolu mooy li nga xam ne moom la citoyenneté moo war a am ci ab république li ñuy wax république nga xam ne ñi ngi ko fondé ci ay règles yooyu ay citoyen dëkk fa noonu la war a demee te bu demee noonu ñu doxal lañ wax ci maanute teg ko ci yoon njariñ dana mat ñëpp li koy yàq mooy ñoom ñi yëngu ci wàllu politique ak yooyu seen départ day wuteeg lool seen arrivé yàlla na leen yàlla mbay nam nag ñoom ñi di doog a gañe ba lii ñu tàmbali ñu wéyal ko ngir mu nekk njariñul ñëpp boo seetloo président Macky Sall bi muy doog a gañe doxaloon na lu xaw mel nii citoyen ordinaire lañ nangu yenn oto yi defoon na ko sëriñ su bari ci Sénégal nangu oto Baye Fall yi fii ñu ngi koy fàttaliku am na mbañal gu bari goo am fii ci dëkk bi foofu la jóge dañ koo bañoon ngir loolu te loolu it da doon jéem a doxal jéem naa doxal sax mais sénégalais yi ñoom ñoo xamul liñ bëgg dañuy bëgg doo laal sëriñ si dañuy bëgg doo seq ak sëriñ si loolu ñoom ñii am nañ sensu détaché wu ci mooy séparé bu baax ak sëriñ si ca Mamadou Dia ak Senghor la lii tàmbali woon daanaka sëriñ si yàgg nañoo dem Sëñ Tuubaa daa yàgg beru tas dëkk yi nga gis yëpp ci Sénégal yi nga Tuubaa Daaru Muxti ak Daaru Salaam dëkk yëpp Sëñ Tuubaa ko toj fii ci penku Sénégal gépp li fi nekk ci murit Sëñ Tuubaa ko def ak nitam muy njàmbaare goo xam ne toji àll la woon liggéey jariñu Sénégal soxla CFA bi daanu ñu may leen ko fii ci borom daaru ñëw nañ fi amuñu Sénégal dundee mu jox leen ko ñooñu gëmoon ne soxla nañ kon état bi di gën a yokk doole ji gën a bari ñuy jàngale di yor seen autosuffisance bul fàtte ne yaafus gi léegi la am waaye nit ñun mosuñoo soxla sax yëfi état far lépp dañ ko daan def wan ñu aw yoon ci njaareem jumaa ji nañ ko daan doxale lii lépp moo daan dox raay bi say Cheikh Moustapha jamono yam koy def kenn musta tabax bee ci njaareem rek jamono yam koy tabax gis nga ko photo yi kenn munta am daanaka lu dul ab tubaab di tabax fii ci réew mi daanaka munta nekk nga jóge fa jël raay bu toll noonu indi ko ba Touba ci njàmbaar rek murid yi ak defar jumaa ji nga xam ne bañ koy defar booba kenn xamul li mu doon ci milliard jumaay grande mosquée gi boo xoolee archive bi li ci sëriñ si joxe ci wàllu fii ci Touba diggante Daaru Muxti sëñ Moussa ak sëñ Cheikh Gaynde Fall maanaam murid yi liñ ciy joxe rek ci alal ñoo fa ëppale fuuf te loolu waxuma ko lu dul archive yi ñoo ko wane kon élan boobu nga xam ne murid yi moom lañ daan doxee tubaab yi xam ko bu wér tubaab yi ñoom ña nga daan jéem a doxal impôt sax dañ koy bëgg murid yi leen di ëpp doole ci wàllu impôt lu ñuy fay bañ demee bay bàyyi teg fi di fi teg Senghor ak Mamadou Dia di doxal Senghor ak Mamadou Dia di doxal Mamadou Dia dafa ñëw continuer système boobu nga xam ne doon ko détaché mooy njàmbaar googu Sénégal yi amoon tam ci seetlu ci murid yi Senghor daan wax naan murid yi ñooy développé Sénégal te boobu moom Mamadou Dia ñoo ko àndoon bañ demee ba ca biir ba tàmbalee xuloo ñoom Mamadou Dia ñëpp xamoon nañ ne moom nekkutoon ci système tubaab bi daa bëggoon rek basé wu ci doole yi Sénégalais yi ñu def liñ mën a def jàppale baykat yi jàppale yooyu tubaab bi nag ñoom ñu comme ñu ngay xëccoo seen diggante ñu jël Senghor ca lañ pousse Senghor mu ñëw Senghor nekk ab minorité koo xam ne ni ñëw sukkandiku ci kilifa yi ca la tàmbali nag jaxasoo bii muy jaxasoo di seet si kilifa yi di ñëw ci cérémonie def yooyu muy def yooyu yëpp muy loo xam ne nii mag ña ñu ngi ko doon gérer bu baax boobu Sénégal tollut fii Sénégal bu yàggul lañ tàmbali sax état bii di seq ak ñun ñi waaye fi ne lenn ni Touba yaakaaroon ne sax ñun soxlu ñoon état loolu nag ba muy wëy di wëy mooy kon état moo ñëwoon dooley murid yi mu bëgg koo contenir ñëw di teew aka bokk si ngir buñ continuer woon noonu ñoom sax bu yàggee dañ leen di far effacé loolu rek mooy diggante relation bi am état ak sëriñ si bu dee fii ci Touba loolu nag ma nga daan rafet kilifa yi di ko rafetal yàqutoon dara biñ demee nag ba jamono yu mujj yii nga xam ne Abdoulaye Wade moom ba mu ñëwee daa delloo cosaan réew mi li mu doon mooy réew mi kat ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox xol yi ñoo ëpp foofu ñu jox adduna bi moo taxoon mu jël nguur jébbal ko sëñ Saliou daa rek ñoo sukkal ko foofu minorité intelligentsia bii nga xam ne ñoom ñoo yor xam-xam beeg xalima yeeg yooyu meroon nañ ci ku ne bind na ci waaye Wade dafa efficace looloo ko boole woon ak mbooloo mi nga xam ne lu mu def rek wéeru na ci peuple bi waaye loolu dafa dem ba mu yàgg
beneen génération judduwaat fi boo xam ne ni mooy lu bees lii TikTok yeeg ak yëpp, waaye ñëkk ñu fay àgg. Macky Sall moom bi mu ñëwee loolu ñam gene woon ak fekk nguur guy jeexal nguur gu wàdd nañ ko bañee woon ak yooyu yëpp day daje ci moom ba mu ñëwee day mel da doon faj loolu. day mel ni taqaloo gi mu taqaloo woon ak kilifa diine yi il faut mu dindi ko. moo tax bi mu ñëwee loolu mooy ay citoyen lañ laaj nangu oto yooyu nga doon gis ak sëriñ si ay citoyen ordinaire lañ nangu oto yi yooyu yëpp tàmbali woon nag comme ni ko ñii defee ñër na ko. waaye dañuy daw ba ci biir ñoom ñooy dawaat làqatu ci sëriñ si ndax jafe-jafe àdduna yi mënuñ koo régler te réew mi parlement bari na bari goo xam ne nii léegi nu ñuy def dañuy seet ñi yor mbooloo yi te sëriñ si yëpp ñu ànd ak ñoom di leen li ñaan daanaka di leen palmela bu wax di seet seeni yi nga xam ne moo nekk ca kaw ñu di ci ànd ak moom ñoom nii te dëgg-dëgg yokku ba dëgg-dëgg njariñ la dëgg-dëgg alal jaag gestion ba ñoom ñoo ko yor. ma lay wan ne la benn agence dong boo ko xooloon benn agence dong ci agence yi nga xam ne mi ngi dépendre ci présidence moo ëpp doole benn xalif général de Mouride. ndax xalif général boo seetloo yu ci bëree bëri daanaka fonctionné wuñ lu mat juróomi milliards te Mouride yi laay basé yow te benn agence rek dana ëpp 10 milliards léeg-léeg bari na agence yoo xam ne mën nañ 5 ak 10 milliards te ka fa nekk te bopp ba la muy yor ci signature rek njëriñ la signature di indi xalif général sax amu ko ci. kon mbir mi boo ko doon tënk ci xaalis rek ñoom xaalis bi ak bay sax sedduñ ci sëriñ si dañ leen di mbubboo rek. léegi loolu nag bu amee kon ñoom buñ toogee fee di lekk si sëriñ seeg taalibe di doxal ñoom ñoo am intérêt ñëw làqutoo leen topp cérémonie yeeg yii nii di indi màggali ceeb ak yooyu nga xam ne ni day figuré ci kaw ñëpp yaakaar na ñu ngi ànd ak sëriñ si di lekk réew mi. sëriñ si nga xam ne seen njariñ boo ko doon seet ci réew mi sëriñ Tuubaa de wala laa mën a wax man sëñ Tuubaa de buntu këram yi nga xam ne ña nga tàmbalee ci seex saak magam ya ak rakkam ya boo boolee buntu kër yi ay këri këraat lañ genn kër goo xam ne lu toll ni 10 000 personnes nekkul ci ronam nga di ko dundal ak a jàngal ak a toppatoo fii ci Tuubaa gi de amu fi kër goo xam ne loolu amu fa. damaa jëlale nag njariñ gi ñu amee ci itaamu aw ñam joxe aw ñam nga xam ne fii joxe aw ñam dëgg-dëgg moo am solo fa yàlla. moom fii kenn du fi toog 3 semaines yoo xam ne nii xeewal ñëwul lu aw xew boo xam ne da nga ciy xew lu baax bu doonte da ngaa loofoon muy diggante màggal yeeg cant yi nga xam ne mooy séddoo gi ñu jural socialement nga xam ne day amal njariñ wàññi mbañeel gi am ci diggante bi. da ca des nag mooy la fa nekk ci téeréew mi ci social ci wàllu luñ mënta xayma ci màggal yeeg xamante beeg boole taalibe yu bokkul yeeg loolu kenn mënu koo xayma. dama jël la nag dëkk bii nga xam ne dafa bloqué exode rural bi naroon a dem Ndakaaru sotti ko fa lépp kenn mënu koo natt ak lu baree bari loo xam ne nii njàng mi nga xam ne nag maanaam ñun ñëpp dañ état ñu waroon a jàngal fay ci ñun lu baree bari ñu jàngal suñu bopp yooyu yëpp kenn natt ko ci sëriñ si ak forme du nit gi ñu dundee nga xam ne koo ci gis sax daanaka yor na 3 ba 4 soxna ngi téye socialement équilibré système bi yooyu yëpp kenn natt ko. yaa ngi natt naan sëriñ si ñoo lekk xaalis bi ñoo nangam te ñaari sëriñ ñett ya ca nga xam ne ñooy collaborer ak état ba ca kaw ñooñu ñooy jël rek ñoo la ñuy jël rek di dugali seen secret di wax rek di saaga ba li fi xew lépp foofu la xew. li fi xew lépp ñu jël li fi baax lépp ci Alxuraan ji nga xam ne niñ koy mokkal ci Tuubaa li fi nekk ci Alxuraan ak mbaax li nekk fii ci Tuubaa ci ak mbaax li nekk fii ci Tuubaa ci wàññi chômage wàññi coono bu état waroon def loolu lépp ñu jël ko naan sëriñ si lekk xaalis te sëriñ si sutura si ñuy dund rek nga xam ne ñu ci bari doomi sëriñ yu ndaw yëpp daanaka amuñ sax ci luñ jàpp lu dul nitug diine moo mën a mel noonu rek. loolu lépp ñu boole ko ñu jël di leen saagaaka lu nañu du yàq leen ko ngir yaakaar na ñoo ko seddoo. kon ñoom ñii bu ñu ñëwee li nga wax nii teggi fii teggi Tiwaawan teggi dëkk yëpp gañe loolu ak cant lañ ko war a jàppe goo xam ne bu fekkee wéy na day indi détachement diggante état bi ak sëriñ si te état bi ak sëriñ si seen séparation état ciy perte ndax état moom moo amul intérêt beneen force beneen groupement boo xam ne nii contrôlé wu ko amu ci accès di nekk fee su fekkee day dëggalul boo dee dëggal nag yow lee sa mbir la moo la représenté moo lay defal yenn fonction état yooyu waaye ñu ci bari dañuy tàmbali force charge yi 10 ba nga xam ne te sëriñ si moom seen benn cérémonie fii dong mën nga faa wax loo xam ne mën naa taalum réew mën nga xëy rek daan ne ñu ngi leen di def nangam ñu ngi leen di dénk ngeen gën a loolu bëgguñu ko ñoom bëgguñu sëriñ si dajale mbooloo mi di leen
conscientiser lu dul dañ koo ànd buñ ko àndee nag lu ñu wax dañ naan ñoo ko bokk rek kon ñoom beru fee bàyyi sëriñ si di doxal arrangé wu leen moo tax lii buñ ko wéyalee njariñ lay doon ci Sénégal njariñ lay doon ci sëriñ si ndax njariñ lay doon Sénégal mooy lan ñoom danañ gën a mën a société civile bii ñu am dañ ci am beneen bu ci yokk muy ay sëriñ muy ay imaam ak ñoo xam ne nii dañuy toog di leen xool nguur gi daanu day imaam yi ci di ko daaneel la ndax fu ñu toll ña ngay xutba ak nangam ñoo mujj représenté daanaka rek kilifa diine yi léegi nag loolu état yu ci bari bu ñuy tàmbali révolution beeg ñàkk xam la ca biir ñoo la ñëw bu ñu demee ba ci biir ñoom ñoo dawaat ñëw li ñu war a ñaan ñëpp mooy ñoom lii ñu continuer yàlla nañ ci yàlla dimbali bañ mën cee wéy ba séparer diggante sëriñ si ak république bi ngir nit ñi mën a dund liñ seq ci lu munta ñàkk ci luy jëriñ mbooloom ñi di ko wax ci suuf di ko def te bàyyi sëriñ si doxal sëriñ si lii ñu nekkoon wax naa la ko njëkk Senghor di ñëw liñ toj ci dëkk yëpp ak liñ def lépp fa lañ ko defee kon mbubboo lii xéewal la goo xam ne nii dañ leen ci war a féliciter ñoom te encourager leen ci te xamee ko noonu ba nga xam ne ñoom danañ doxal seen système bu bees bii nga xam ne révolution la dañoo bëgg a refondé waat defar lépp ba mu baax loolu damaa yaakaar ne buñ ñëwee dañ ciy fekk dëgg-dëgg ak sëriñ dëgg-dëgg li Sëñ Tuubaa jàngale woon dëgg-dëgg li yonent bi jàngale nga xam ne moo nekk ci yeneen kër yi mooy yar nit jàngal nit jariñ nit kon lu fi jar jaawale taalibe gi ak citoyenneté gi di ma ko waxoon ci bee passé wax ji waxoon naa ko ci Idriss Seck ba mu daanoo man leen buñ jaawale pas-pas bi ak njariñul àdduna li pas-pas bi mooy taalibe gi nga xam ne ci Sëñ Tuubaa lañ ko war a jëlee di ko xool ak ki fi nekkal Sëñ Tuubaa lam ñu jàngal nit ki day dund taalibe tey maslaa ci république bi Sëñ Muntaxaa ba mu toogee loolu njëkk a wax ak taalibe mooy lan say yëngu ak sa dal da nga koy delloo ci yàlla moo lay may mbégte mooy tax nga trouver bonheur maanaam saada moo tax Sëñ Tuubaa faw say ni la tuddee constitution bi texe fii texe fale boobaa amul lu lay indil njàqare ci àdduna luy yàq sa dund luy naxal sa àdduna kon ak taalibe nit ki moom la war a laytaayu am murit ba nga xam ne lépp day leer ci kanamam lu mu gis du ca gàkk su ko defee te loolu bu ko bëggee dund len lu nekk am na la ca toll am na état bu xoqal bu kaaw nga xam ne day defar sa tasawuf am na Matlabul Fawzayni nga xam ne day defar sa dund ci ville day dund ci ak sa jël say référence ci naka ngay dundee kon képp koo xam ne jaar nga ci defarub Sëñ Tuubaa bi war ngaa mën a xàmmee lan mooy sa wàccuwaay ci ñaar yi lan nga ci soxla nga jël sa taali ba mu mat réew mi nag dañ koo bokk ak ñuñ bokkal diine ñuñ bokkal xeet ak ñuñ bokkalu diine loolu mooy réew mi nga xam ne rëdd nañ ko fa lislaam day rëdd wii ab jullit waru ko respecté ñëpp ay mbokkam lañ waaye comme ay kayit la ak yooyu masla boobu Sëñ Muntaxa di wax day doog a ñëw foofaa nag ku ne da caa war a masla buy tànn mu génn ci taalibe gi lii ñu daan wax na sëñ bi wax jël jàkka yi jël fonction taalibe gi mooy imaama gi di ko dugal ci citoyenneté gii ba jaxasoo am ba nit ñi dañu mujj réer képp koo xam ne day war ngaa def nga Sëñ Muntaxa sa kilifa ki fi nekkal Sëñ Tuubaa war ngaa séparé ñaar yooyu te waxoon na ko ci njëlbéen nga man sëñ bee ma ñor li ci dama ciy maslaa loolu mooy taalibe ak citoyenneté kon lii ñu nekk dañ leen ciy ndokkal lii ñu jëm séparé diine ji kilifa diine yi ak république bi doxal kilifa yi xuwa force bi nekk ci ñoom mooy bi ma la waxoon nga xam ne li fi xew lépp ci lañ ko defee li taxaw lépp ci lañ ko taxawee bu ñu ragalut opposition réelle bu ñu ragalut koo xam ne day taxaw fee yor doole joo xam ne doole yàlla la doole joo xam ne yàlla rek ca nekk état de bu ko ragalut war a séparer ñaari waaye état yi dañuy dawaat di ñëw di làqatu loolu rek laay ñaan bu mu am lii daal moo ci sama xalaat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi